xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Pape Malick Ndour di ancien ministre ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci plan de redressement économique maanaam fi nga xam ne moom la nguur gu bees gi nama daal di jaar ba daal di génnee réewu Sénégal ci góota gum nekk te li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko waxoon ko ci discours bu mujj bi mu daan amal ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Pape Malick Ndour ne ci lancement wu conseil national bu Pastef bu premier ministre bii di Ousmane Sonko di daan amal yëkkati woon na foofee ay kàddu daal di koy jëmale ci pexe yi nga xam ne moom la régime bu bees bi nama daal di lal ba daal di génnee réewu Sénégal ci góota gum nekk jëmale ko ci aspect économique bi maanaam plan de redressement économique. waaye ne lu ko jaaxal rek moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba muy yëkkati kàddu yooyee ci même discours boobee la songoon son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko doon ŋàññ di ko doon songu di ko doon jéem a déstabiliser ne loolee rek doy na firnde ngir daal di bañ a gëm premier ministre bii di Ousmane Sonko bu waxee sénégalais yi que ne moom namm naa daal di jaar ci akub yoon ngir daal di redresser économie yu réewu Sénégal ndax ne balaa ngaa tal naan da ngay redresser akub économie day fekk yow ak ki nga xam ne moom nga war a àndal daal di amal li ni mel ngeen déggoo diisoo di xàccandoo di dóorandoo waaye nag ne bu fekkee ne dangaa daal di réeroo koo xam ne moom nga war a àndal daal di amal li ni mel ne kon naka ngay def ba daal di amal li ni mel ne lu leer ba am moom mooy que ne plan de redressement économique boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko di wax ne dégg rek la ci daal di am waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne gëmu ko tey gëmu ko suba. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.